Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. Indallahi jallala Indallahi jallala Indallahi jallala Indallahi jallala Anadiya kala tax lamun wasar sa'altuhu jalla bil مختار ثم بين أما أزال التي اختار سألته جل بالمختار ثم بين أما أزال التي اختار. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen fàttali bis bu mag bu ñu dégmal muy màggalu Serigne Mbaye Amar mu war a tolloog le 17 Muharram ñu koy ànd fii ci Touba Darou Khoudoss kër Serigne Mbaye Amar di ñaanal ak xalifaam Serigne Mame Amar suñu borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko mbokk yi Ansar TV fii fas yéene ànd ak yéen fii ak booba ci ay jataay ngir waxtaan ak kilifay Darman ko yëpp ci ñu ciy jiital nag di Serigne Mame Goumba Amar waaye tamit nag di fàttaliku jàmbaar jooju nga xam ne heure bi daaw la fi déglu woon di kan di xalifaam ba Serigne Mame Goumba Amar nekkoon xalifa Serigne Mame Amar ñu koy fàttaliku lundi le 25 juillet fii ca Mbacke Bool Serigne Thiat Amar di ci woo mbokk taalibe bi yëpp insha Allah سياتين واقدار أسلي لي القلب فلتدخل معرفة والأقوى صبر والأولى وإجبار أتى